kuy kon dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun gannaaw nak rek tis bi nga xamantene kon mom modal ci Senegal wër ngeul kepp rawati nak kon ñinga xamantene kon ñom ñoy coiffeuse yi nga xamantene kon ñom ñoo nekk ci réew mi waye rek ci bitim réew gannaaw genn aduna ki nga xamantene rek mom moy Sofi Ndiaye nak di une grande coiffeuse nek rek kon ki nga xamantene mom moy borom complexe la Sofi nek ko xamne yakax na ne rek def na liggey bu ama am solo ci métier ba nga xamantene ma ngi ci doon yëngu gannaaw bam ci baye waram mom fi momé gorgolou na rek ba fepp ko xamantene kon métier bobu warna fa yegg mu yeggal ko fa waye ci yor prophète bi nga xamantene kon yoron nako bu baakha bax ci reum ba bu ñeuf suñu ñeex xel yépp rek dal di dem ci mom ginaaw complexe ba nga xamantene kon mang ko yoron ci pikine di ci dimbali rek xalé jigen yi rek bëgg kenn ku nekk rek dal di am ci lo japp ba nga am sa métier bobu sa métier bop plutôt kon mom momé di Sofi Ndiaye mom lañ wax né niki tay dafa wuy ci boromam ginaaw xibaar yi nga xamantene jotoon nañ ko yu mujju ci mom ñinga doon wax né kon ab tawat de ko teural waye bobok legui rek gis nañ ko mu rar lolou ci li nga xamantene kon mom moy milieu showbiz bi gisatuñ ko won kon ci benn yëngu